asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo dellu si waat di leen indi seen xibaar météo ñi ngi séntu ay taw ci daanaka réew mi yëpp sax nag dañuy wax tàmbale ko guddi tey ji waaye tamit ëllëg incha allah ci bis bi ci noonee tamit dinañu wéy di nemmeeku tàngoor goo xam ne dina xaw a tar tuuti ci yenn goxu réew mi ci diggante guddi tey jàpp ëllëg dinañu dellu si waat ci xibaar yooyu waaye dañuy wéy ak animation satellite bi gis ni bu guddi jotee dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu dugg si ci réew mi laal boori bëj saalum penk ak tamit digg réew mi jàpp ba soo te ci noonee nag buñ jëlee guddi gi jàpp ëllëg ci fajar ci bisub ëllëg sax nag niir yi dinañu muur daanaka réew mi yëpp te ci noonee prévision guddi tey jii dañuy firndeel asamaan soo xam ne dina ami niir yoo xam ne mën nañu joxe taw incha allah ci boori bëj saalum réew mi wi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jàpp sax ba Kédougou waaye ci noonee ca Tambacounda Bakel ak Kaffrine ba ci boori Kaolack sax nag dinañ fa nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu te ci noonee nag taw yooyu dinañu waliyaan laal boori digg réew mi du ci mel ni Diourbel Fatick waaye tamit ca booru Sow Thiès Mbour ak Ndakaaru tamit ñi ngi fay séntu taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar incha allah te ci noonee tamit jàppale ni tàngoor gi dina xaw a desee kawe ci dinañ ko desee yéeg sax nag ci boori bët saalum réew mi ak ay température yoo xam ni dinañu toll ci ñaari fukki degré ak ñett comme ni ngeen koy amee ca Ziguinchor jàpp ñaari fukki degré ak juróom ca diggante Kolda ak Sédhiou dinañu gis ni température bii gën a néew dinañ ko nemmeeku ca Kaffrine mu nar a toll ci ñaari fukki degré ak benn bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température yu xaw a digg doomu lañu am toll ci liy ëpp ci ñaari fukki degré ak juróom benn comme ni ñu koy gisee ca Mbour ca Fatick wala ca Diourbel bu ñu xoolee nag boori Ndakaaru foofee la température bii gën a kawe nar a nekkee toll ci ñaari fukki degré ak juróom ñett bu ñu xoolee nag ëllëg incha allah dinañu nemmeeku taw ci boori penk waaye tamit ci digg réew mi bët saalum ak sowu réew mi taw yooyu nag dinañu tàmbalee penk incha allah ak boori bët saalum nara waliyaan ci boori digg réew mi ba laal incha allah boori sow bu ngoon jotee jàpp guddi te ci noonee nag jàppale ni tàngoor gi dinañ ko gën a yëg ci boori dinañ ko yëg bu baax ci sow réew mi Ndakaaru ak Mbuur donte dinañu am température yi nga xam ne ñooy gën a néew nar a toll ci fanweeri degré ak benn tàngoor gi dina fa desandi bu baax waaye tamit Thiès dina am fanweeri degré ak ñaar bokk kook Saint-Louis te bu ñu xoolee boori digg réew mi température yi dinañu xaw a desee kawe toll ci liy ëpp ci fanweeri degré ak ñett comme ni ñu koy gisee ca Diourbel wala ca Linguère bu ñu xoolee nag boori bët gànnaar jàpp penk foofee dinañ fa nemmeeku tàngoor gu xaw a jéggi dayoo tuuti ak Podor mi nga xam ni moo nar a jël raw gàddu gi ak température bu nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñett mbokk yi jàppaleen ni taw yi dinañu tàmbali incha allah bu guddi tey jotee ci yenn goxu bët saalumu réew mi waaye tamit laalaale digg réew mi ba ñëw sax ci sow ci diggante guddi tey jàpp ëllëg ci fajar te ëllëg tamit jàppaleen ni dinañu nemmeeku taw tàmbalee ci boori penk ak bët saalum nar a waliyaan laal boori digg réew mi ak boori sow incha allah ci bisub donc alxamis lii moo newoon seen xibaaru météo mbokk yi di leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di la ñaanal jàmm wasalaam